asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki Ndianguet TV ñu ngi nuyoo bu baax di siyaara tey nag ñu ñëw ci béréb bu tedd boo xam ne yaakaar naa bu ñuy wax yoonu murit lu baree bari amee na fi lu baree bari itam xew na fi ci ay jaar-jaar waaye ay màndarga itam des fi ba tey xam naa dañ ciy bañ a sori lool dañuy jox sëriñ Mouhamadul Fadal rek mu nuyoo te présenté ñu barab bii ñu taxaw su ko defee ñu dellu nag ci laaj yi nga xam ne moo ñu tax a jóg sëriñ Mouhamadul Fadal bismillah ginnaaw boo nuyoo ba noppi béréb bii ñu taxaw mooy ban béréb. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك من يحضرون di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu gannaaw bu nu nuyoo Cheikh Mamadou Muntaxa waaye di siyaare bu baax Cheikh Amdi Fall Modou Mbenda di nekkal Cheikh Ibrahima Fall waaye di siyaare borom barab bi muy Maama Jaara borom Saam di siyaare ko fi nekkal muy Serigne Cheikh Ismaïla Mbacké di ko ñaanal bu baax fan wu gudd lool te ànd ak wér ci daraja Cheikhna Ahmadul Khadim di leen siyaare yi ñi nga xam ne yéen waa Ndianguet TV di leen siyaare bu baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen kon ñu xaar laaj bi incha allah bu dikkee lu ñu xam dañu ñu la ci mën a tontu incha allah. waaw Cheikh Mamadou Fadal dafa mel ne béréb bi ñu taxaw ni nga ko waxee bokk na ci béréb yi nga xam ne am na jeexital ci yoonu murit ñu yàgg dégg ñu ne sëriñ bi fii ci Mbàkke la gënee àdduna ñuy wax ne fii la ñu bëggoon nga indi ñu ci ay leeral bu baax a baax. waa koy jërëjëf Cheikh Mamadou Diop jërëjëf Serigne Moustapha Diop Makhtar waa Ndianguet TV yëpp ñëw leen di nuyu te di leen siyaara waa noonu nga ko waxee rek la. barab bi ñu baree bari wala boog lu ëpp ci yoonu mu dëppoo nañ ci ne fii la Cheikh ku baax ki Cheikhul Khadim ganee àdduna ci wajur wu tedd woowu nga xam ne mooy soxna Jaaratullahi Mariama Bousso waaw ñu baree bari dëppoo nañ ci ne maanaam fii la ku baax ki ganee àdduna muy Cheikhul Khadim radiyallahu taala an ci wajur wu tedd woowu muy soxna Jaaratullahi Mariama Bousso ak wajuram wu tedd woowu muy Serigne Mamor Anta Sali fii nag lañ daan wax Mbàkke Xewar li tax sabab bi it mooy garab gi ñuy wax xewar dafay nekkoon te ñoom tamit ñi dëkkoon fi moo tax ñu doon ko dàkkantele Mbàkke ca xewar ga moo tax ñu koy Mbàkke Xewar ndax da ngay dégg Mbàkke Xewar Mbàkke Dimbu Mbàkke Bari Mbàkke nanga Mbàkke sa ñànk yu yëpp dàkkantal la yoo xam ne dañ koy dàkkantele mbir bi Seexul Xadim ganee àdduna fii it def na ay njaxit ndax ak njabootam ñi ngi fi magam mi ngi fi nijaayam it mi ngi fi ay maamam it ñi ngi fi ndax Ibrahima Awa Ñang mi nga xam ne mooy taawu maam Xaram Mbakke mi meññi Mbakke te Sëñ Amadou Fadal Mbakke waxoon na ne maanaam bu ngeen accès ci maam Xaram Mbakke mooy seenam àddinaan mooy seen maam mi nga xam ne bu ngeen ci àggee rek na ngeen taxawul ñi ngi ko denc fii ci sow armeeli Mbusoo bi moom Sëñ Ibrahima Awa Ñang mooy maam ci Seexul Xadim waaye it maam Abdou Xaadir Mbakke it nga xam ne mi ngi bokk ak Mamor Anta Sali moom tamit ñu ngi ko denc fii ci Mbàkke Bawol waaye nijaayam ji nga xam ne mooy Serigne Bousso bi bokk Soxna Jaara ndey ak baay ñu ngi ko denc fii ci armeel Bousso bi nga xam ne fi ñu ko denc sax moo doonoon jàkkee boppam ca biir jàkka ja fa lañ ko denc muy armeel Bousso bi moo tax ñu naan Bousso bi waaye it magam ju baax ji nga xam ne mooy borom Saam Mamor Jaara di magi mag jëloon léppam nangu dogalab yàlla jël léppam jébbal ko Cheikhul Khadim moom tam magam ju tedd jooju ñu ngi ko denc fii ci armeel Bousso bi ak njabootam nga xam ne moom rek doyoon na sëkk ñu waxtaanee ko ndax dëkk bii di Mbàkke Bawol yaakaar naa duñ ko fàtte te duñ laajte mooy kan koo xam ne juróom-ñaar fukki at yu tegaloo nga di ko naafila téeméeri rakka guddi gu jot ba ni ngay wujjee sa borom ba fajar gi nga xam ne ci nga wujj sa borom naafile nga ko ba noppi soog wàcc ab liggéey ku ñuy wax Serigne Modou Sali Ndiaye moo ko fekke ak ku ñuy wax Soxna Astuwaalo Mbàkke mi Soxna Astuwaalo Bousso mi jur sëñ Cheikh Astuwaalo mi jur sëñ Gere Mbàkke mi jur sëñ Fallu Mbàkke mi naafile ci jumaa ji ay barab bi di barab bu sell di barab bu laab ñeenti njaboot tamit nekk fi may waxee ak yéen sama wàllu ndeyjoor muy jumaa ji ngeen ni seen sama wet ñaari leeram ñi ngi fi tëdd muy Cheikh Mamadou Kabir nga xam ne mooy taawu Cheikhul Khadim ak soxna Mariama Kunta di doomi Cheikhul Khadim di mag ci Cheikh Mamadou Fadal Mbacké mi ngi fi tëdd boo doxee lu mat téeméeri mètre rek da nga daal di dem àgg ci ki ñuy wax Cheikh Mouhamadul Yeddaali moom tam mi ngi tëdd foofu ci dëkk bi ñuy wax Touba Ndiayeen moom tam mi ngi tëdd foofu ci fukki atam ak ñeent ci la wuy ji boromam waaye bind na kaamil ba jébal ko Sëñ Touba ndax boobu Sëñ Touba ci géej gi mu mel ni doomam ji ñuy wax Cheikh Modou Abdoul Khadir moom tam mi ngi ci barabu Serigne Bousso bi moom tam leer la ci Cheikhul Khadim
ñu ngi fi tëdd. kon daal liñ fi mën a jàngatee armée yi ñuy wax bàppu gi mi ngi fi nga xam ne moom mooy armée yi fi jiitu nga xam ne wax nañ ne borom Sam Mamor Diarra bu masaana waaxu ba ci biir armée yi am na seen gu mag gu fi nekk ba tey jii mi ngi fi sax bu masaana accident daa wax ne fii du ngeen fi xemeem ñi naan buñ demee ba sonn tëdd feek buñ ne neex naa noppaloog neex naa nangam mu ne leen man de fii li ma fi xemeem mooy amoon leer yu ndaw yoo xam ne mooy tout tànk yoo xam ne dama leen fiy denc moom ba garab gi fees loolu rek laa fi xeme moom mu mel ni ay wàllu yu ñu ngi fi tëdd ndax ku ñuy wax way juru sëriñ Gumba Sall nekk fii ci Touba Boborel moom tam mi ngi tëdd fii way jurum bu jigéen mi ngi tëdd fii ci armée li bàpp gi mu mel ni it boo doxaatee tuuti lu tollook juróom fukki mètre da nga àgg ci armée li ñuy wax armée li Mbusoobe nga xam ne Mamor Diarra mi la tuddal léegi fa la tëdd ak njabootam sëriñ Mbusoobe fa la tëdd ku ñuy wax sëñ Abdul Xaadir Mbaar Seck fa la tëdd nga xam ne daraan bokk ci ñi daan woote sëñ Touba am na bis sax mag ñi woo ko ba mu ñëw naan ko dañoo bëgg sëriñ bi def li ñuy wax seexal la mu seexal la mu daal di toog ba mu yàgg mu ne ndax bëgg na ko daane na ngeen ko woo mu ñëw bañ ko woowee ba mu ñëw toog ci kanam Seexul Xadim mu ne ñi dañoo wax ne maanaam loolu ñuy wax ak ceex ma defal la ko dañoo wax ne daal di jóg rek wane ginnaaw sànni loxo ba naan na accam seex mooy lan seex mooy seexlu lu bon rek ku seexlu lu bon rek seex nga kon kooku it mi ngi tëdd fii ci armée yi Serigne Touba it ñëwal na fi boppam bi Mamor Diarra wàcc ab liggéey ci 1921 la wàcc liggéey Serigne Touba jógee na Njaaréem moo teg toloon it Serigne Mbacké Bousso mi nga xam ne moo taxaw Serigne Mor Diarra mu denc ko fii ci armée li Bousso bi ba yëfee jàllee it ba sun borom dogal mu am ndigalal boromam jógee na Njaaréem ànd ak mag ñu baree bari Baye Modou Ñaaw Mbacké ku ci mel ne Serigne Modou Sali mag ñu baree bari ci biir Mbacké àndoon na ak ñoom ñëw fii ci barab bi Bousso bi wax nañu bi mu duggee rek dafa daal taxaw moom Cheikhul Khadim na jàkk boromam ba mu yàgg mu daan ne fii de suñu borom xamal ne ma ne képp kuñ fi denc suñu borom jéggal na la moom armée li Bousso bi ba si Amamadul Fadal alxames ju jot daana ñëw ci barabu borom Sam bi boo demee ca wetu gànnaar ga am na benn mool bu fa nekk ci wetu Sëñ Maxtaar doomi Sëñ Mor Diarra foofu la daan toog juul penku alxames bu jot ba doomam Sëriñ Mour bu si sax daana ko dundal ba barab bi ñoo ko defar moom Sëñ Mour bu si jumaa ji sëriñ Fallilu moo ko defar ba wane ne maanaam Sëñ Mor Diarra mi ko jàngal ku dut ki ko yóbbu ñu jàngal ko ak ki ko jàngal nee na maa la raw nee na waxuma ko ngir ndam damaa doonul ku ndaw ndax ci ñim jaar muy Sëñ Mor Diarra ak maam Cerno Ibra Faati daal di wax ne Sëñ Mor Diarra de mënu ma ko defal lu gën jumaa sama àllarba ndax moom loo ko mën a defal lu dul jumaa rek wala alxuraan rek gisul loola bi Sëriñ Touba waxee loolu dafa daal di jàll dem siyaare barabu Sëñ Mor Diarra ak barabu nijaayam Sëriñ Bousso bi kon barab bi barab bu sell la barab bu naat la barab bu mat a bàyyi xel la xañ na nag suñu borom muy bind ci ak ñàkk xam ndax doomu aadama dafa yàlla suñu borom da ko bind ci ak manqué ndax moo wax ne wallaahu ya'lamu wa antum la ta'lamun nee na ku dul man mëtoo kon suñu borom rek moo mat kon dafa mel ni barab bi dañ koo xamut ndax damay wax ne maanaam lii ñuy wax bis bii ñuy wax màggal Tuubaa te Sëriñ Tuubaa wax ne maanaam bu dikkatee maanaam na ngeen ma ci santale sama borom di tàmbalee ci giléem ganaar ba ci giléem damay wax ne maanaam ba cant gi ci njëkk mooy ndax nit ki mënoo ko waxtaanee mukk te xamoo taarixam taarix nag mooy fa mu gënee adduna ne bëgg naa Mbàkke ngir ñett moom Sëriñ Tuubaa moo waxoon loolu bëgg naa Mbàkke ngir ñett ñoo ne ko ñett yeen Mbàkke mu ne fi laa gënee adduna tax ndax nit fa mu gënee adduna da koy bëgg fi laa njëkk a taggee Rasulullaahi bind xasida fii la ko njëkk a defee ci Mbàkke gàmmo fii la ko njëkk a defee ñett yi yëpp fii la ko njëkk a defee moo tax moo bëgg naa Mbàkke ngir ñett yi kon baax na bu baax am na war ma bu baax bala ñooy defal dara sëriñ bi ñu di ko doore fii ndax fii la lépp doore kon war si na di ko fi doore ndax mbir moom ni ma la ko waxee léegi rek taarixu nit moom soo ko dee waxtaane da nga koy waxtaane fa mu ganee àdduna ba ay jaar-jaaram fa nga ko xamee ndax bi mu jógee fii mi ngi bàyyi ko dem Xuru Mbàkke am na fa juróom-ñetti at ñu doo ko jàll fële ci ñuy wax Poroxaan ba niñ ñëwaat Paatar ba niñ dem Mbàkke Kajoor kasaadik barab bi ñu ne suñu watu càmmooy muy sowuñu mooy barab bi nga xam ne dañ fi daan fo waaye Sëriñ Tuubaa moom dara luy dëppawut ak yàlla dëppawut ak yonent bi du sunnaam loola moom dana ko sori xañ na nag mën na fay nekk di xor-xor yi loolu moo daloon barab bii waaye yàgg-yàgg ñi amoon xam-xam te amoon gis-gisu biir te yàlla mayoon leen gis-gisu biir fa kasaf na an ka xitaaxak basal koy ma hadidun ñooñu xamoon nañ yàgg ne barab bii insha allahu taala dana doon barab boo xam ne barabu sëriñ bi lay doon
bi yàlla dogalee Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñëw di Serigne Touba bala yàlla dogal jaarale ko ci ay loxoom muy Serigne Abdou Mbacké Ndaw mi nga xam ne moo fi nekkoon maire ba yàlla dogal jaarale ko ci ay loxoom ba tey mu nekk kër Serigne Touba ñu ngi koy defar Baye Fall ñu ngi koy defar ñu ngi ziare bu baax Serigne Amdi Fall Modou Mbenda kon ñu taxalu foofu rek bu fekkee amaatu yeneen laaj incha allah